Sénégal. Tay dañuy continuer suñu émission comme niñ koy waxé émission bi ñu tuddé Saytul Sayaram. Tay ñu ñëw waxtané walu dundin mais tay ñuy sét ci ben spécialiste ak ben badjanu gox ñu wax ñu naka la xalé bi wara nampé naka la wara réggé naka la wara fagaro nan lañu mëna xexé xibon donc tay lool mom ñuy moy suñu premier thème bi ñuy andi tay ci dimanche bi donc ñu bayyi suñu invité yi nous présenter et ensuite nous poser question. Assalamu alaikum. Asken ñu ngi leen nuyu di leen ziaré ku nekk tour mak santam. Rewatina nak wa yof wa ngor wo kama mermoz suñu district du Sud-Ouest. Di jaajeufal suñu médecin chef docteur Abdou Karim Diop nak ci ligel mu lañuy wax. Momo ñu jox ligel, momo ñu jox tamit sañ nak mëna wax ci affaire nutrition. Manam buñ dun xalé nous wara nampé ñu ko bay tiru bé waxé ñu wara léké ñu ko wara sayto ndax ma gayam jaar yoon ndax bay tir ndir mi moom ndir bu am solo la moom nga fa nek acteur communautaire bo xamni lañu nañ ko ci programme yu bari rewete nañ ci programme nutrition bi nga xamni dafa ñu indi ndax ñu ci wax ndax ñu indi askan bi ñu xam fu ñu wara jaar ndax wër gu yaram xalé yi vraiment ñoñ ndax xalé yi baña lompol bayteur jaajeuf ma ngi and ak tamit adjandé sambe bi nga xamné mom ñepp xamné nañ ko badjen ba fu mu tuddu ci Sénégal badjen nañ ko tuddé ndax té dafa liggéey lu bari ci gox bi ba dafa dimbalé ay jigéen yu bari ak ay xalé yu bari ñoo xamné seen ñak mi ngi mat jigéen tam ñu ñëw di saytu seen yaram ci yeneen programme ak yeneen programme waye ma déllu waat ci nutrition bi ñu ko bayteur waxé deug bayti waxon na mako neena ma nutrition mi commencé sax ci bi xalé bi nekké ci bi yaay lolu deug la waye nak tam ñu ko may kon ñu commencé kon ci nampal nampal bi dafa wara nek lu gëna gaaw lo xamni su soxna ci mutier rek jël doom jël ñu tégal ko ci kawam tégal ko ci wénam xalé bi commencé di xëc ci wén bi lolu sa fami ñu koy def ci centre d'accouchement lu tax ñuy def lolu dafa nek nutrition fofu lay tambalé mën na am ngir ñu bari su ko tambalé wul téel mën na yaq tam lu bari am jextal si dundu na xalé bi su mu maggé su mu muy lekké lepp ak su mu muy manam jakantolé ak aduna kon nampal bi amna solo ñu né allaitement exclusif au sein fofu moy tambalé bi donte ñu doon lekk ci bir yaay ji ndax ta amna lekk yo xamni duñ ci déllu da fay gudd am lu koy lekkalo fofu bala muy dund waye su bala muy jup waye su juddo nampal bi moy premier be namp xëc wéen bi amna ndox mu fa nek ndox mu dey genn leneen lo xamni mi ngi ci bir bi moy comme emballage lo la ko tuddé su lolu genné xalé ni kon paré na kon pour namp kon so yaay namp bi lu ci gën mom moy xalé bi namp ba juroom ben wèr lu ci bolé ndox ci bolé dar ndax te ñun dañuy lekk ba pare soga naam ba xale bi nag dañuy naam ndox ba pare soga naam noonu la ko yàlla bindee ndox moo nekk ci kaw di tëmb xale bi day naam fi weer bi ndox muy dem ba pare nag ingrédients soo commencé ñëw moom muy diw ak loo xam ne lépp loo xam ne ay ferñeent la mu ngi si suuf kooku dafay nekk suuf dafay diis kon soo nampalee ndox muy dem xale bi naam ba weer bi jeex kon nag nampa na ndox nga bàyyi jox beneen yoon ñu nekkaat ndox ak ndox rek su yàggee ndox mi tam war nga joxaat ko kon nit ki nga nekk dafa am solo te mu am lu may xaw a jaaxal nit ñi dañ koy toppee ak cosaan nampa rek ñu ne toqantal te yow li nga wax léegi dafa am solo mu nekk secret bu borom bi def si diggante yaay ak liir ne bu juddoo rek nañ ko nampal te mag ñi di bind ay toqantal wala yu mel noonu te yow na nga ne nampal bi mu war a jiitu léegi dama bëgg par rapport ak cosaan boobu réellement li yàlla wax ak li nit di bëgg andi xelaat ban moo gën en fait loolu dafay nekk lu jafe ndax ma wax si ndaxte xam naa ni suñu njiit yi suñu kilifa yi am xam-xam alquran suñu bindee toqantal ba joxe ko defe naa ñoom xam nañ tax ñu ne koy joxe loolu daal ndaxte gisoon suñu jubbi yoo muy ñoom ñoo xam ne sax dañuy def loolu toqantal bi man dinaa ko nangu man
Merci. Pour continuer. Voilà. Donc déjà, le nom de Nampal est Wien Kessé. Wien Kessé, mon nom, c'est slogan, c'est Dakantal, c'est Bakabi. Parce que Wien Kessé est un solo, parce que vous avez fait un peu de temps. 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 Vous avez kon toujours si wène kessé bi donc dafa am solo mu bëggon nga gënmal tëjantel wène bobu ferñent yayu yi nga don tuddu légui légui ferñent yoyu bënté yalla dafa mom ci biir solo yaay bi ay ferñent yo xamni mom rek mu am secret gis nga dampal bi taf sax ci doom bi taf sax ci yaay bi légui dafa am solo ndaxte am na la communication, nous communiquer, nous sommes communiquer. Nous sommes communiqués. Nampal bi dafa nek lo xamni ci wénu yaay bi yalla moñ na fa ben quantité ndox mu def say ferñu def say vitamine def say anticorps anticorps dafa ar xalé bi ci manam yenn febar yek ci yenn galankori do def ko def ba nga xamni def ko doser xalé bi do lay jël do mu nak mu fa ko nak do mu xa mu do xam lay jël waye xam nga nit mom ci fimu rek la fa def ba nga xamni xel mi wa bi ngay waxe xelu lire déjà dafa am solo parce que dama tok ak ben pédiat néna xalé bi di nga gis xalé bu magga xam xama mo lam réflexion da di yeex parce que bagn ko ni nampal la lañ ko don jox la té li nga wax légui dafa am solo moy su fekkene dañ koy nampal donc xam xam bi da fay feñ après si buy wara jang wala buy wara développer wala bu maggé. Donc déjà lolu dafa am solo si li ngay développer maintenant nan la xalé bi wara lek parce que nampal lek la mais nan la wara lek parce que dafa am moment buñ koy arrêter wala bu kaña waaw ñu gëj xam nga xol bu baax setandi ba ag ci lool te lool soko sété ñu la l'islam waxon na wa mom la xam mom lay wax l'islam ndax dama def ñu ñu borom xam tan ko ñu ñu nekké waxon na ndéggé bi nak mom moy l'islam mo doon ci ñu ñu top rek ba ay bay bu ñu ko tax ci en def ci top rek man ndéggé waxon na waye nak ko na ndok ko l'islam mom moy nampal ba ñaar ya kon nak nampal wén rek do ci bolé ndox do ci bolé dara ba juroom ben wér soga nak duggal nak yenen lekk ñu tank tank ñu mel ko ay lekk yu oyof waye nak mu ngi ci bolé tamit mew bi nga xamni so bi nga xamni ci bolé dafa am ci bolé bolé bu ci ba nok da nga bi ci bolé ci and ak mu ko ci ñaar ba ñaar ya rasul la ba ñaar ya du la am na so ndax te am ko bari lu muy def ci yaay ci ak ci xalé ba ñaari at bi am ñu dimbali ci xalé bi ba ñaari at am ñu dimbali ci yaay bi ndax te yaay ci am lo xamni récupéré wa ci ram am na togg muy togg bo xamni da fay bax ci mom kon nak loolu dafa am solo ci yaay ak ci doom ak ci askan bi
merci. Amna solo ci TV. Maintenant suñu dañuy xex xibon parce que lolou yeb da fay dugg ci xex xibonu xalé. Parce que xibonu xalé moy liñu wax manam malnutrition masse manam mom liñu tuddé masse niñ koy teunké. Lan moy masse? Baytir da nga bëgg lacc rek way lolu xam nga ko ñu ci ñu da nga teul né masse nga bëgg mo duggal ci biir biir way mo xam nga ni yow malnutrition bi wa mom moy xibon ko xam ni magul lu wara magge ndax té lekk lu wara lekké am lu manké ci lekk bi wala lekk bi jaar bi yow mam bi manam mam mom moy malnutrition aiguë modéré mom moy ben ak ben lompoñ bo xamni agagul ben du dayo graw amna tamit masse malnutrition sévère way amna aussi malnutrition sévère avec complications manam ko xamni dafa lompoñ lompoñ bu jégg dayo bu and ak tamit yenen fièvre yo xamni commencé ñu dafa melni comme yaangi laal fu wara laal mom moy lompoñ malnutrition malnutrition so amé fièvre yépp mën nañu dugg ci ndax malnutrition man ma lay wax mom moy le lit de toutes les infections toutes les affections mom moy lal wala mom moy manam on da fay préparer lepp li nga xamni da fay galankor xalé bi yépp da fay ñu mëna dugg manam bunta la buy ubbé ko rek lepp lu ñew rek dugg te amul tiabi ndax te fofu su fekke ni xex nañu lolu ba lolu wara nek ba lolu ba xalé bi manam mucc ci lolu nak ñak kon nak xala bi dal vraiment dina mag normal jaar yow bu degg dayo bu mucc ay bañu wara wax mag bu mucc ay xel mi dina nat xel mi dina nat dina nité dina nek mag bu barkel bu am carte bu mëna liggéeyal askan bi ndax te fofu ñu ngi tabax yaram ñu ngi tabax capital énergie lépp ñu ngi tabax lépp li nga xam ni moom lay soxla pour mëna dund si àddina ñu dundin bu sell fofu nag suñ ko loupé bu bari rek dañ koy loupé moo tax nag kon nag maam bi maanaam ci son aiguë bi modéré ñu koy saytu si xale yi ndax PC yi mooy tax nga xam ne maanaam ci son aiguë sévère tamit PC bi ak seet yenn yi ñoom dañ koy saytu xam nga ko yenn yi ñu saytu si xale bi di ko xool moom mooy tax nga gaawantu xam ni kii kat mu ngi jël fii kon naa def lii dafa am na. Kon am na solo ngay jël sa doom di ko yóbbu si PC bi parce que daf lay dimbali si nga xam nan nga war a dundale sa doom ndax poids bi mu ngi normal parce que lekk loolu yëpp dafa lié ak lekk bi. Kon PC bi nekku rek PC bu simple dafa am lu bëri lu muy ëmb si dundinu xale bi. PC bi day tax nga xam balaa dara li ci gàllankoor xale bi PC bi moo lay won. Kii kat ni ñu ko soo ko peesee xool ni mu maaseel nii dafa am ay norme maanaam dañu naan xale bu war a am ñaari at wala ñaari at genn wala nii la war a poids PC bi waroon mel poids am na fu mu yées dañu ne commencé na rompo tamit magaay bi maanaam taay bi dafa am poids taay am poids âge taay bi ak poids bi am ñu war àndandoo at bi ak poids bi am na aussi ñu war a àndandoo dañ ko wara dañ ko jël méngale ko ba nga xam ni si loolu ngay xool moo lay won am na ay tableau yu toog ne xale yi xam nañ ko tableau yi communauté bi xam nañ ko xale yi nekk si dispensaire bi xam nañ ko ak si centre de santé bi suñuy peese xale dañu xool kii kat at bii la am wala weer yi la am fii la war a toll wala kat taay bi nii la toll fii la poids bi war a toll loolu moom moo lay won ni que attention xale baa ngi rës wala mi ngi dem si guuta gi nga gaamu jël ko en charge am na ñu war a joxe nga génnaat si guuta boobu loolu dafa am ay indicateurs am na sax ñuy foo xam ni da nga war a xool prég bi am na ni nga koy nattee loolu xam nañ am na tamit loo xam da nga war a ko xool si tànk yi yenn melokaan ni muy mel loolu yëpp saytu la pour xam ni xale bi kat mi ngi jëm si guuta bi am nag liñ lay digte li nga war a def yoo xam ni moom lay tax nga xale bi génn si guuta bi moom moo tax PC bi rek moo ko mën a gis ndax te nga yore sax dangay defoon liñuy mànk wala nga gis ko rek mu am nga dañu am na poids nga defoon poids bi moom nga koo fekk ko doon ndaxte am leen loo xam ne duñ ko wax fii du ko jar moom mooy malnutrition la tamit waaye moom mooy poids bu ëpp bi
surpoids, il y a un problème de malnutrition. Aiguë sévère. Manam lompon la bi nga xamni agna ci ben dayo bo xamni ben degré bo xamni dafa commencé critique, dafa commencé ci jaffé, fat dafa commencé compliqué. Amna sax malnutrition bi compliqué d'ailleurs. Avec complication benen fièvre ni mo ko dugg. Fofu su xalé bi nekké dañu wara gaawantu fagaru jox ko ay garab, jël ko en charge ba mu déllu waat ci mam. Modèle bi manam mu yégat ba agat ci nutrition normal fofu nak dafa xawal jappu waye fofu ñu def ces actions. Voilà, action yoyu motax ma gëna andi waxtan bi parce que xam nga li nga wax ni déjà dafa am solo té dañuy gis né yaay yu bari des fois dañu ñak xaaliss parce que dañu yakane buñu démé ci bërebu fajukaay dañuy fay ou bien dañu né amuñu jot dañuy dem marché ba paré dogo dem yobbu sen dom pour peser parce que peser rek la xamuñu ndekata li yépp ndariñ bi nek ci peser bi ak nat xalé bi magayam ak yëgeul yëngatom des fois papa yi aussi duñu gungé seni jabar buñu yobbu sen même sen dom pour ñu peser pour am information parce que kilifa kër gi bu amé yenn information yi dina gungé jabar gi si parce que jabar gi bari na ay liguey yu bari yu muy xétu liguey yu muy def ci kër gi mais kilifa kër gi aussi dafa am cër ci dundu no xalé bi donc muy question moy posé nan lañu wara yenn djégo lañu tek ba au niveau communautaire si askan bi ñu mëna déjà def posé bobu ci biir ki bi yenn stratégie ngeen mettre en place bu ko défé après ñu dogu dem vers badjen bi peut-être mu wax ñu stratégie ak politique yi ministère ak technicien yi tek pour mëna xex lolu parce que économiquement aussi bo waxé lolu bo buñu yexé fi économiquement par rapport à parents bi su fekk na xalé bi dem na ba am ki complication muy mass complication bi économiquement yane perte lañ ci mo ci lañ ci mëna gënné xam nga li nga laaj yow mom ñu jox nga réponse bi ndax ta xam nga mbir ni wax nga ba wax sax borom kër gi sax war nañ ko war na nekk loolu war nekk soxla bu jigéen bi rek mo wara toppato xale rek na ko yóbboo wax nga si ay solution yu bari sa li nga wax ni moom mooy ñun suñu stratégie si loolu ñu ngi mën a basé carnaval bi nga joxe yoon bi nga joxe foofu moom mooy yoon bu ñu war a jaar ndax police ñëpp ñëpp jàpp si donte borom kër donte day naan ñëpp xale lu jiitu moom mooy gouvernement bi ministère bi ñoom formé nañ ay nit def nañ programme bu tudd nutrition de l'enfant survie de l'enfant bu tudd ange am na direction am na ay division am na ay technicien am na ñu matériel bi mon ami le docteur Omar Sarr DSRE la yore DSM je crois enfant lañu bolé day bolé jigen ak dom nga xamné mu ngi leen tékkalé ñu bolé ko mu nekk ben loon na lo xamni dafa nek seen nité ñu bëgg so jappalé jigen nga jappalé dom mu fa jappalé nga ko ñaar ñu mu jappalé kon askan bi yépp ñu fondement de la société le fondement familial lolu ñom ñu def seen kam dalay kasta mu wacc ci distribuer médecin chef de service bi effectivement mom ñep xamné mom expert la mom ci PV ak nutrition dara mom lolu mom moy phare ce sont des éléments phares ñu ko waxé fofu su doxé lepp doxna su xalé yi wëré lepp bax ñom moy askan bi kon nak ñom dafa ñu wara def waye ñun ñoo dess ñi nga xamné technicien yi ñoo wara xalaat ay pexé yi mom moy dox nañu lepp ci mutu waye be xam xam be dox nañu lepp ñu jël pexé nak bi nga xamné mom la ñuy téral pour mën nit ñi mëna ñu ñu leen di topato di leen saytu di leen fexé ñu indi seen doom communautaire yi ñu ngi ñom sur le terrain dépistage communautaire am waye ba légui ñun au niveau stratégique ñu bëgg lu ñu wara xool yeen fexé la ñuy def ndax te lepp ñu fi xam xam ba ñu fi matériel ba ñu fi waye nak tégg rek manam ay pexé fi doxul lan motax doxul saytu waat ko jubanti waat ko di waxtaan ak nit ñi
amna solo en fait moy li ngay wax saytu parce que lool moy taxaw jox émission bi moy saytul sa yaram donc moy manam fagaru bala nga xodeku wala bala ngay lakale motax sa émission bi tudo saytul sa yaram donc dafa am solo maintenant si walu kom même si insister wat si walu kom parce que capre technicien yi nenañu ah bu xalé bi fébaré yaaji dotul am tu jot dotul meuna te liggéey bu fekkane xalé bi fébar na papa bi aussi da fay dépenser pour fajj te fekk mononako lolou monono bañ mononako se baña fekk te ba moytul bu uppé doole dotul liggéey donc kër gi nol commencé na fa dugg fekk kër la bu amone barké mais saganté wala ñaka information tax ndol commencé dugg parce que amnañ seen ben dom bu fébar si ñaka lek lek bu baax wala dundine ni muy war lekke ba tax fébar dugg ko et économiquement une perte bi au niveau de la famille nan nga conseil ngay jox ndebot bi lolu xam nañ ko ñu suñu société bi ci Sénégal su sa doon fébar yow ya gëna fébar xalé bi do to am jamm ñu sa jabar fébar ak sa doon fébar do am jamm ñu sa xalé bi fébar ñu fébar kon nak lo xam nañ ko fagar te fagaru bi mo gën taju parce que li nga wax ci ñak yi xam nga yank yi tuddu dafa am solo parce que nit ñi dañuy yaakaar na ñak bokul ci ci lek fekk nak yaangi ray saan amna ay garab yo xamé né garab yi ñak lañ ko tuddé bu ñu jox xalé bi pour mu ray saan donc saan likay andi likoy alimenter ci biir xam nañ né aw lek moko andi donc tout va bien tu manges une perche parce que warna ko wax fofu sa warna do warna wax xalé bi nampal be duggal lek fek ci ma yek ya xal xal bu bari parce que dafay nandere sandi jiya ko xal bi magayam bu mag normalement sandi du dund ci yow di lek ci yow kon nak lolu effectivement warna wax kon affaire vitamine A bi warna wax tamit affaire garab sandi du jox xal bi lolu mom dafa nek ci système de mom moy lo xamni duñu xaar ba gis ci mom manquer dara ndax te mom ni day manquer dara ndax te xol ni ni ko xal yu bari pour dama dal bëgg ni manquer dara waye donte ko feñewul ci mom su dañ ba feñ day fex yak na dara waye askan bi moy xex febar donc ñu mëna déllu comme yeen technicien taggine ngeen ay acteur communautaire manam ay relais ay doomi adama yu dëkk ci bi dëkk bi pour ñu dem waxtaan ji ak njabot gi parce que souvent damay dégg ci technicien yi né ñun buñu sañon ñu baña fajj ken baña febar et wala ñi febar kat mu neew pour mu neew nak motax ñu jël askan bi ñu wara dem ci biir askan bi ngir mëna xex
yenn fièvre yi bu ko defé beurubu fajukay sax mu gëna ñaka ay malade et lolu mu nek lu am solo daf may tax nak ma dem si acteur communautaire bo xamné ñepp rañé nañ ko si walu xex ndétal yaay ak dom ñu tuddé len badjanu gox mu ay pexé bo xamné yenn pexé lañ wara mëna tek pour mëna xex ndétal yaay ak dom mais tay neku ñu sax si lepp may ndétal yi dom ji à travers lekin dundinu xalé bi et muy malnutrition comme niñ ko wax donc dañuy bayyi suñu badje ndey lay mu présenté wu et su présenté wo inshallah et puis ñu poser que yenn xétu question yi merci Badjen en fait ñu ngi rafetlu sa téway si waxtan bu am solo bu suñuy télévision bi di tuddé Saytu Sayram et Saytu Sayram gis nañ né technicien yi bëgg nañu askan bi di Saytu Sayram ba lañuy fièvre ba ñu tagat leen yeen si walu xex yeen fièvre yi walé ak yidul walé ba mu amone ay jamono ñu amone ay résultat yu am solo si site communautaire moy manam ay site au niveau si bir askan bi yo xamné acteur communautaire yi muy badjani muy relé yi dañ fa doon dem di jappalé jigéen yi ak bébé yi si walu peser seni dom si walu nata ak yenn ki té ñu amone résultat djégo yoy la bëggon ñu fatalé ñu yenn pexé ngeen amone ak nak lañ leen doon gungé bu mu amone résultat bob tonto mbay tir ñu ngi santat yalla julli waati sangup sangi sallallahu alayhi wa sallam ya am contentement bu am sol ci li nga xamantene mom nga ma laaj yalla dafa def ñu nekkon ci ben programme renforcement nutritionnel ci affaireu xalé yi ndax xébon la woon manam lompoñ bi yalla defé ñu bokk ci programme bobu ñu jangal ñu nak la nga xamantene non lañ wara jëfé ak ñom du ne ñun ñoo doon doon fajj waye ñun ñoo doon ko fexé yu tax fajj bobu da fay ñak fajj bobu nak ni mu départ won dañ dan départ ci jigen ji nga xamantene dafa won non lor won na lor bobu dañ lay wax la nga xamantene mom nga wara jël ngir noppal sa bop noppal la nga andal ndax ñaari nit lañuy do ñaari fajj bi yalla defé nak mbir mom ci sa façon lekine ak sa jëfine ak teddine ak togine ak liggéeyine dafa bokkon sa lañ doon jëfënte ak ñom bi yalla defé ñu nekk ci mbir mom nak dan nañ am ndam ci loolu ñu def ci mbirum ëmba bobu nak bu wéssu ba yalla def juddub xalé bi ñew ci kaw juddub xalé bobu nak ci la waxtaanu xalé ba doon ñëwaaté ba ñu am ci ndam ñu ci am juddu ba da fay nek su fekke yaaji amna bébé bi dañ lay wax na amna noy téyé sa bébé amna noy jëfé ak mom ci kaw nampal ak yorin wa position togin ba ak nampal mom yaay jox ci bébé amna no kay téyé so kay nampal amna fo kay tek amna fu muy laal ci sa yaram ngir lañ sa soxla nek fa bal ngay sore parce que effectivement docteur bi dafa nek nampal yeen mais aussi jangal nañ yaag wax lu am nan la wara nampalé doom da ngay talal sa wér rek ni mu la nexé wala nak la wara amé dafa am dëgg té dafa am technique wala ay yoon wala nak lañ wara nampalé wa dañu jangalo né su fekkénté né bébé dafa juddu fa mu juddo sa matin di ko fofu lañuy défé ñom lañuy def ndax fañ lay tégal ko bébé ci sa kaw jox la nga nampal sa bébé ñun duñ fa fekk waye su génné ñun suñu ñëwé amna lu ñuy waxé ak yow na nga wara nampalé sa bébé sank docteur du waxna ba yexé ci affaire toxantal lo dañuy wax né toxantal nit kay bind sa loxo da nit kay defa allu won nit kay defa khalima nit kay def wala feutre bañ kay bindé ak feuy ba nit kay defa ak ndox ma waye dafa am toxantal bo xamné yalla mo kay defaral bopam amul safara amul piqûre amul garab lu yalla def la ci wénu yaay muy jonaatu bobu nek ci wén bi tay jëk geen suñu jëlé ñaar yi boole ka mo ñu gëna suñu jëlé benn ci ñoomit bu mu ci doon ñaan nañ yalla lañ ci sentu ñu dapp bon ñaar yépp lañuy boole waye bi la gëna jégué moy bi nga téw yor sa doom ci sa kanam ñu tek sa ko nga nampal ko muy bi ci wér yaay c'est important li nga wax c'est vrai que
dakhñu ciosan dakhñu ada ada amna ciosan amna da doon am résultat wayé xam nga buñu né da bu jëkkoon fan lañuy jëlé da bi ak nak lañ koy jëlé mu ñu no jël ay ndeef wala ci tin pour jël fa da moma bobu nga doon togga poussière bi di naw pour ñu man fa jëlé da poussière bi di naw andi yeen xétu fièvre yi dal ci da bi nga jël bol raxas pour mëna am da bi nga dem ci ala bi dag banta bi pour mëna def pour mëna ci bind waye lolu yépp man na andi ay tolof ken dexlu ada waye nak comme docteur bi dafa né di jitu ci yaay ji moy ñaari élément yi ëpp solo moy wèn bi d'abord naka jëk jox wèn moy li nga wax commencé wax ci ferñent yi ay jëlat yaay ji taf ko ci dënam donc lolu mu nek lepp lu naturel parce que xalé mu ngi joggé ci biiru yaayam donc li joggé ci wénu yaayam ni mu don dundé ci biiru yaayam bu génné aussi bala ñukay jox lénen lo xamné bokkugul ci limu tam mu joggé ci biiru ci wénu yaayam dugg ci am na solo donc damay daggal li ngeen wax yeen ñaar ak docteur bi bañu ñu ciosan wayé ciosan amna ay paramètres parce que tay buñu dem bay jël feutre diko bindé alcorane feutre bi ñu ñep xamné na amna alcool kay gën ko bindé ak nañ ko transformer yoy yépp waxu ñu né du joxe résultat batine mo gëna force zaïr wayé aussi amna lo xamné xel daf koy nangu bu ko xel nango nak ñu wara mëna moytu ñu sétat aussi d'accord ñu top ciosan li mais bala ñu jël ciosan li ñu jitu ci li yalla santané moy jox sa dom wène pendant ñaari at donc ferñent yi nga commencé won déjà parce que dafa amone solo ma bayilo xel askan bi ñuy sétan si dakhñu ciosan wayé nak science mo andi ba tay technique évoluer té yalla mo joxe science mo joxe xam xam bu ñu wax science moy batine manam donc ñu nga continuer ci manam ferñent yi wéet yi di jox dom bi jërëjëf tonton bay tey rafetlu na bu baax fi nga ma excellé ni wax dëgg yalla lu ñuy dëggal la té du am lox ndax ñepp xam nañ né alcorane gëna for fop lepp lu nit di mëna def té def na na soora xasse wéen ba mu set jàng ci fatiha ba mu yegg jën mbir mom mu dess mel na né la nga doon sentu sa lañuy xaar yexena inshallah ndax lañuy bind mo wax lolu ño bokk atté ndax bismillahir rahmanir rahim na bon xam nañ né li alcorane santane kenn mënu ci dara santé nak mo mel non da fay gëna avancer avancement nak mo waral lu bari changer fi ci wërgu yaram nit ñi té loko so ci topé rek di nga am résultat bo xamantene positif lay doon machallah rawati na nak yor bañu yor dina am par xalé xalé suñ kay yor dañu jangal ngay tok togaay bu juk yow mi yaay so toge togaay bu juk nga yekati sa bébé taf biram ak sa biir ñu taxat lo nga jël sa loxo tax ci bopam ci sa cioncia jël benen loxo bi tek ci digam mom nga teye ko ci sa loxo chamma ndax tambalé ko ci wénu ndéjor so tambalé fofu nak amna lutax biir moma di am ndax nenañ so yoré doom gemmeñ gi nga xamantene mom la am mom ak wén wi yaay ji yoré amna rond bu ci nek bu ñuul digënté bobu yépp dafa wara dugg ci biir gemmeñ xalé ngir bañ benn air jaar ci sa digënté nampal bi wén bi ak mom bu boba so kay nampal xol bala xalé bi di xol yow yaay ji xol biñ kay xol tambali ciofel ak yaay ji do fofa lay tambali bala ñu dem ci ciofel yaay ji dafa am lu am solo da nga ne si wène yalla da ko bind façon bindine bu mu xawa am ben rond bu nek ci kanam nga pas lu ciot la mais amna ben rond ab bu nek ci kanam nga lolu xalé bi da ko wara eumb donc yalla def lu dara mu nek lu hasard donc lolu aussi parce que dañuy ba gis ne amna ay xalé yu jigen legi yu dogo dugg ci keur sey wala ñu am dom te yoyu aussi da fay bax xalé yi ñuy sétane man xamne ah dekaté kat wénu ñaari étape yoyu ba 3ème étape bi moy ñaari première étape bi moy rondel bu ndaw bi ak rondel bi stop xalé bi fofu yépp da ko wara mëna ngank pour mëna non seulement tirer wén bi normal et benen ngelaw lenen baña rax ci digënté muy toujours ci premier contact bi dafa am solo torop lolou mo waral ñu teyé nañu boy te digënté bi tim dañuy wax né boy nampal amul quelques temps minute wala amul waxtu wala amul li te fuma ko soxla da nga ko wara jox
mu namp bu suur xale fu mu nampé bu suur da fay baye parce que mak buy lekk sa bu suuré baye bon rawati na xale bi nga xamantene day dogu yu suy namp fu mu suuré rek dina baye wén donc yow war la arrêté rek mom bu suuré dina arrêté parce que timtani borom bi la parce que mak ñi dañuy wax né xale di namp nga rocci wén bi da fekk tollu na sa fim tollu da yéggu man na andi leneen ci sa digënté ak mom mo waral dañ lay baye nga namp bu suur sante lool la sante amul limite amul waxtu amul nombre heure bu muy tok ak bu muy du tok fumu ko soxla rek nampal ndeyjor wolbe du ko nampal jamm wax nga ñaar yu am solo ne nga nampal ndeyjor parce que ndeyjor moy départ avant ñu dem jamm lolu déjà dafa am solo moy tambali ci ndeyjor deuxième bi moy bu xalé bi nampal bul ko dog té dafa am tiofel boy wax kon ndekete xalé bu régul aussi man na la méré dañ méré li dog kon da fay commencer andi nono entre yaay ak dog parce que déjà régul nga dagal régam parce que fofu man damay jappane digënté bi nga xamantene mu melni manon na am 2 minutes yo xamné amna lu muy sentir entre yaay wax mom nga dog ko ci ben minute bon day manquer digënté bobu day manquer la fay manquer da fay jé ci yaw bu ëllëgé nga nan sama dom ni mu mel te fekk ciona bi ak musiba bi ya départ on ak mom sa ba muy doy comme nak dañ koy éviter motax ñuy waxtaan ak nit ñi ñu fay jëfé ngeen mo ñi nappal xalé buñu suu buñu suuré dinañ bayyi seen bop te suñu bayyi le seen bop nak amna position bokay yoraté ngir la mu namp bañ ñëw nit ki do ko namp rek teureul di ko téy quelques minutes amna ñuy teul amna ñoo xamna dañ koy tek ci seen mbag kaf ak mom tuuti xalé da ngay kaf ak mom ñu muy nekk bébé kaf ak mom nax ré la lexi la yaramam nopi sitit amna geste yo defax mom ni nga sentiré né yaangi kaf ak mom non lay sentiré né ki sama wajur mu ngi kaf ak man tiofel moy tiofel bi ku yalla may chance ba nga am ko donc dafa na né message yi ngay génné ni dafa am solo di ñaan yalla gën ñu jappalé parce que avantage nampal bi aussi mënuma ko def té waxuma ci wërgelo yaramu yaaji parce que des fois yaaji dafa wax né man kat ah sama wèr mi wala ki té nampal ñaari ati amna secret bu ci nek moy tax xidna ndaw ci du dawa aw jëlat ëmb parce que dañuy wax né bu ñuy nampal dañ lay sant né na nampal ñaari at ñu wax la né soy nampal ci ben wèr bis bi mu juddu ba juroom ben wèr nampal ko ci te bu rax léna lumu dara jot tubaab bindal la kay garab na la jox ko garab gi ngir mu naan mais yaay amu sañ sañ di nampal domam jël ndox jox ko mu naan li tax dañu wax ne soy nampal su yow mak sax soy lek jital kaasu ndox wara lek ciep tuti ngay ñam nu suur nga xamna ndox mi mëna na tax wala lima jital ci sama biir bu boba li nga waron lek da fay manki bon rawati ne bébé bi nga warona nampal lu day ni kaasu ataay nga war ka nampal ci meewu yaay nga jël kaasu ndox bo xamne fe nga ko jël jox dom bi mu naan para jox ka wel bon limu waron nampa day manki bon la fa waron nek dañ na te dañ wax ne ci digënté juroom benn wër yo nga nampal sa dom sa nga jox ko ndox man nga am 1000 chance am planning familial bo xamantene yalla rek moy manam sorel sa jour parce que automatiquement da fay nek sax lu science woné l'islam woné ko mag ñu jëk ñi donc si lañ doon soré ba jigéen yi daw ñu son mom lañ daan wax ne so amé dom dañ lay wax ne demal sa kër waay donc nampal bi sax déjà mu ngi jappalé yaay bi donc amna solo si walu nampal bi maintenant c'est vrai que wax nga lu am solo tiofel bi technique yi ak yoy yeb si walu nampal bi légui bu fekkene xal bi passé na namp bi yan façon tog la yaay ji waral lek yu am ferñent yi parce que des fois nit ñi dañuy yakane il faut ñu lek ay lek yu luxe yoyu fekk te gis nañ ne jamono ju ne yalla da fay wacce li fajj doomi adama fa mu dekk comme si lek lañ nekk si jamono ju ne yaay yalla wacce na li fajj doomi adama parce que dina am jamono ñu ne xal dina am jamono ñu ne manga dina am jamono ñu ne dakhar jamono ñu ne banana mo xew extra extra donc dina am jamono ñu ne dugub mo xew jamono ñu ne mboxa wala jamono gerte donc yalla c'est que jamono ju nek rek li yalla di wacce ci jamono joju mu upp ci soit ci légumes wala ci céréales wala ci ki bi fruit donc non la amé solo ci di yalla wacce maintenant ci togine bi
diane façon togga parce que des fois da yakane ah ruy bi dama new dole ruy bi dama new dole wala motax duma togg ruy damay won ne dedet fekk ruy bi amna ndariñ muy céréales bi wala muy dugub bi amna ndariñ yane façon togg ngeen dan togga si bi ngeen dan nek ci city ak résultat yi mu don joxe jerejeuf sans ni ngi contana bu baax ci fi nga ñëwé lek yalla dafa def ci affaireu bébé yaay daf ci am wala bébé daf ci am wala ndax yaay lu mu lek moy nampal bébé mu feñ ci mom waye bébé dina tollu ko xamantene lekam yaay day lek mom muy lek manam bu wéso fi nga xamantene fofu lañ ko soxla won ci 6 mois mi jëk yi ndax fofu lañ wara tambalé bébé mu commencé di lek ruy yoy ñu kay def da fay jarign yaay da fay jarign bébé rawatina nak bébé bi nga xamantene amna loy daw ci mom ngir mu yexé ko bo lek lek gi normal ci mom ruy bébé day nan ruy mais ruy bi da ngay varier lek ruy bi tay nga def beurre suba nga def limang ginaaw suba nga def so ginaaw suba nga def meew amna façon bokay varier parce que lek toujours ben façon bu yagge nga ne def ma gennal ko rawatina nak bébé dëpp ci net lepp lo xamantene ndariñ la amna ndariñ di joggé ci fenen da fay dajé ci ben façon togg bo mais nga lek ci bu suur jox sa doomu lek bu suur tam baxal bu am dakar wala bagage am fruit de mer yi surtout que yeen ay lebu ngeen fruit de legume fruit de mer yi façon bu nek am nga ko ci bool ci ben lek bi ndariñ yaayam ndariñ mom bébé bi rawatina na so deful yépp sax nga toog ba añ bu suur takusaana ngay jot nga jël yooyu nekkoon si diggi bool bi ñu doon añee si diggi bi maanaam desi ci jën yi desi ci ndugg yi desi ci bagage yi defal ko si bool defal ko ba mu baax maytul waa mbaye ni daal la ñoo yi wala si seen yi parce que c'est vrai que si dundin ak lekk la ñu wax donc yaa ngi wax si walu muccaat ak loolu dafay am solo donc c'est vrai que yàlla may nañu ñun peut être ñii nekk si gox bi dëkk booru ndox géej gi yooyu yëpp mu nekk ay xeet souvent dañuy gis ne askan wi ñu bare dañ naa non il faut ma lekk dibi il faut mu sama aussi nangam loolu aussi lan yan conseil ngay jox jigéen yi wéru toujours man su may jox conseil jigéen yi wéru dama koy wax toujours mu tàmbale si lekk ak ay visite jigéen yi wéru faw mu am façon yu muy lekk façon bu muy naan parce que du ne da ngay lekk xor kekkaani nga lekk loo xam ne dafa am excitant dañ koy moytu lool si ki nga xamante ne jigéen wér na lekk goo xamante ne lañ sa taam new sa tamit dañ koy moytu li nit ñi gën a bañ si lekk yow loolu moo gën si yow parce que ku lekku lekk façon yi ay mbaxal ay ruy ay kii defe na lekkoo rawatina nag xale yu tuuti yi toll si jamono yu ëmb ni defe nañ ne fex lekku ñu yàpp lekk naan boisson nekku ñu si dara te loola musiba lay doon moo xam ne yàlla boo ko lekkee pare nag dem tëdd doxoo woon daal city amoon na solo parce que li nga jàngale nii dafa nekk école boo koy seet donc école naka la yaay ak doom wala liir wala dundee donc moo loolu moo nekkoon pexe yi yiñ tegoon si koñ goxaat yi mu nekk bàjjenu gox bi wala relais yi doon gunge ñooñu si pour kii te loolu dafa am jëli te dañuy gis ne léegi nit ñi dañ koy bàyyi lan moo waral ñu bàyyi ko. xam nga nit ñi ñëpp bokk ñu yem parce que ñun ni ñu daan def ba dugg si programme bi ba yëgse fi ñu yëgse daje yiñ doon daje la waxtaan yiñ doon waxtaan la ku nekk joxe sa xalaat si li nga xamante ne day indi gàllankoor parce que tant que ñu ngi toog di joxe wax joo xamante ne dafay indi njariñ nit ñi dinañ ko jëfe dañu xamul waaye suñu xamee dinañ jëfe liñ leen sant mais ñàkk xam bi la parce que jigéen joo toog naka lii boo ko defee mu jariñ la jariñ sa doom rawatina sa borom kër jàmmam lay doon ak yow defe naa ne dinañ ko jëfe bon saa su ne parce que boo seetee PRN biñ si nekkee programme boobu tonton ngay imaginer 400 mama ngay dajeeg ñoom si benn weer 400 mama ak seen i doom bon xam nañ ni ñun daan nañ def ak ñoom te fu fekkente ne lañ doon wax ak ñoom ñu ngi ko doon jëfi ba lañ soxla woon jeex fi bon daan nañ dégg liñ leen daan
bonne waxtaan la rek yoo xamantene dafay duggaat ci biir nit ñi may ñu bërëb yoo xamantene loolu dañ ko siy jëf bu ëllëgee fu ñu woo dinañ xam ne ndam liñ ci soxla dinañ ko am te am na yoo xamantene jamono ji ñun seetlu nañ ni buñ ci duggee si bagage yooyu ñun gëm nañ ne liñ soxla si li ngeen di wut si vaccination dinañ ko am inshallah parce que lii yooyu suñ ko amee takusaan ñu ne na fa ñëpp daje nañ doon def bu jëkkoon parce que takusaan lañ daan am chaque jour 25 personnes chaque jour 25 personnes 25 personnes suñ ñëwee nga waxtaan ak ñoom ki am mal nu tuddi nga xam ko ki am bu sévère nga xam ko ki am mal nga xam ko xam ne pesé na wala pesé wul wax ak ñoom bu ëllëgee loo leen def loo dinañ ko def. Ah merci te bu boobaa en fait waxtaan bi am na solo ba jeen parce que xam naa dinañu ñëwaat encore toujours si émission bi ñuy rafetlu waaw ñu rafetlu kii bi am na solo merci donc ñu ngi rafetlu tey suñuy gan ñi nga xam ne tey waxtaan nañu ak ñoom si wàllu dundinu xale et importance bi et je pense que tey bu ñu ko tënkee mooy docteur yi mooy jox nañu information yi xamal nañu lan nan lañu war a taxawee ak naka lañu war a dundee beneen élément bi mooy maanaam li nga xam ne moom lañ siy mën a tënk mooy yóbbu leen seen doom si bërëbu fajukaay yi parce que yàlla def nañu tàggat leen pour ñu mën a jàppale askan wi ñoom ne nañ bu ñu señoon kenn bañ a feebar waaye gis nañu aussi intervention acteur communautaire yi muy bàjjenu gox yi seen taxawaay ak information yi kii kuñ ko tàggatul mën la wax lu mel noonu te man fi may gën a clôturé li si ëpp solo mooy nee na chaque semaine dañ doon dajale plus de 40 yaay si benn bërëb ñu di leen jàngal naka la ñuy pesé naka la ñuy nàmpale naka la ñuy dundale seen do avantage bi am si bërëb boobu chaque semaine 40 personnes toog je pense que bu ko nit ñi comprendre dafa nekk outil boo xam ne ñëpp war nañ si mën a jàpp parce que dina andi jubóo si aw askan parce que man xawma la xamula ma ñu tasendoo si bés ba ah tey kat bés bi dañuy dem pour nekk ji suñu xale si biir site ba wala bés bi dañuy dem pour def démonstration culinaire nan la ñuy toggee wala dem bés bi pour peser suñu doom donc 40 yëpp personne ñu toggandoo si benn bërëb boobu dafay andi jubóo si aw askan dafay andi koom dafay jàppalante kii néew doole mën a jàppale kii am doole kii ñàkk doole aussi mën a dund jàmm et loolu dèjà dafa am solo et ñu jàpp ne tey li ñuy ñaan autorité yi parce que bu ñu wax santé dafa nekk compétence transférée muy donc délégué de quartier yi war nañ mën a taxaw jàppale acteurs communautaires yi muy bàjjenu gox yi si ubbiwaat site yooyu parce que quartier bu am loolu defe naa jàmm mooy am si quartier bi te kilifa bu ne bëgg nga sa jàmm si sa biir quartier quartier bu am loolu aussi say xale ñooy ëpp wérgu yaram parce que dinañu dund bu normal bu mucc ayib ba war a màggaay bu mucc ayib pour mën a jëriñuwaat carte bi beneen élément bi mooy appel bi may def mooy collectivité locale yi des fois dañuy jàpp ne problème de santé c'est juste ñàkk la piqûre la wala kii mais dafa am loo xam ne dañ ko war a jël si seen budget yi muy ne tey kat dañuy financer luy jëm si nutrition xale yi yiy doog a judd et jàpp accompagner acteurs communautaires yi pour que ñu mën a réellement xeex lépp li nga xam ne mooy ndeetal yaay ak doom mais à la rawati tey bu ñu waxee nutrition ak lekkinu xale mooy moytu xiibonu doom ba ndeetal doom bi si am donc ñu di leen jox di daje beneen dimanche merci.